mbokki internautes yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen baalu àq di leen baal am mbégte loolu nag comme niñ koy defee ci suba ba léegi ñëwaat ak yéen fii ci màggalu Daaru Xudoos gi muy màggal gi nga xamante ni ci la ku tedd ak Cheikhul Khadim ci lañ ko indee fii ci Touba ñu gën koo xam ci màggal Daaru Xudoos ñu ngi fii nag ci kër soxna moom mu Serigne Modou Moustapha Mbacké ñu toog ak sang bu tedd sëñ Cheikhouna Sylla ibnu Serigne ibnu soxna moom mi ibnu Serigne Modou Moustapha Mbacké kon moom lañ toogal nii di ko ziare baax a baax waaye ànd ak tamit suñuy xarit ku nekk ku mel ni oustaz Madiama Thiam ndongal Taïba waaye oustaz Xaban Fall nga xamante ni moom moo ñu indi ci kër gi waaye tamit sama réalisateur mooy Serigne Moustapha Diop Al Mokhtar Serigne bi ñu ngi lay ziare baax a baax di la bàyyi xel. waaw ñu ngi lay delloo ziar sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu seen spectateurs yi ak seen internautes yi. di leen ziare bu baax ci màggal gi. waaw kay jërëjëf Serigne bi dañoo bëggoon xam màggal gi. lan moo ko waral. waaw jërëjëf xanaa rek ma complété li nga doon def rek sëñ Cheikhouna Sylla laa tudd. sëñ Cheikhouna Sylla. soxna Moomi Fall mooy sama waajur. soxna Moomi nag la soxna ummi moom Cheikh Moustapha Mbacké Diop. ngeen ñëw fii ci kër sëñ Modou Moustapha kër soxna ummi sëñ Modou Moustapha ñi leen ciy sant. màggal gi nag ni nga ko waxee rek bi nga xamee ni sëriñ bi Xaadimu Rasuul liggéeyal na boroomam ba mu namm ko wàcce daf gi xam nañ ci lu bari ci mbindam muy ñaan boroomam naan ko bis bi dàq ci samay bis bi gën ci samay bis yàlla na doon bis ba ñuy daje bis bi nag muy daje bis bi tey sëñ Modou Moustapha ak njaboot gi mu fi bàyyi woon indi ko fii mësta jóg ci loxoy boroomam sax waaye ni ko wolof di waxee jébbal ko boroom bis boobu nag sëñ Modou Moustapha moo ko tàmbali woon moom mi njëkk a nekk xalif général des mourides bis bu ñëwee mu koy màggal ne mu koy màggali nag màggalu guddi la bu jant bi soo moom ni mu daan def mooy yabal ay ñeenti kuréel ca jumaa ja ñii di jàng jës bu ñii di jàng mooy bu ñuy jàng muxaddimaat ñii di jàng miimiya ak ñi nga xam ne dañoo yendoo jàng alxuraan ñu koy def ba suba noonu la ko daan defee bi di ko def ba yàlla dogal moom it mu wuy ji boromam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñoo gën koo xam ci Serigne Cheikh Guéné Fatma ñaanoon ci ndigal waaye juróom Serigne Fallou di ko wéyal looloo tax ñu bari naan màggaluk Daaru Xudoos ñi naan màggaluk Serigne Cheikh waaye noonu la bi ndax bi fi Serigne Modou Moustapha nekk xam ngeen ni 18 safar bi da ko bàyyi woon rek ci ni ko waajuram bu tedd waraan defe dañ daan def rek mag mu ne fam ne bu 18 safare ñu màggale ko Serigne Modou Moustapha 27 ba 45 li mu fi nekk yëpp noonu la doon def bu 18 safar ñëwee day woote rek ku ne màggale ko fa nga ne waaye màggal gi nag moom 1936 la ko tàmbalee defee fii ci Touba di ko woote murid di fi daje bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee 46 màggalu 47 mu la woote 18 safar fii ci Touba na fi murid yi daje di ko màggal léegi nag bi muy woote màggal gi nag la ko Cheikh Amadou Mbacké ñaan moom wéyal màggalam nga waajuram daan woote daan ko defal sëriñ bi màggal googu nag la ñuy def ba tey li ko Serigne Cheikh doon def nag moo tax ñu naan màggaluk Daaru Xudoos ñu naan màggaluk Serigne Cheikh waaye màggal googu la moom daal waaw noonu la voilà léegi Serigne Cheikhouna bëggoon naa tamit yan enseignement lañ mën a tirer ci suñu niveau ñun bi ñu toll ci li nga xamante ni njàmbaateeg Serigne Modou Moustapha ndax maa ngi dégg ci nettali ñu ne fexe na ba indi ko Touba te yu bari waroon cee mën a xew ak aussi tamit ni nga xam ne moom la doonee woon maanaam tout tànk ci zahir ba pare mën a réaliser li yëpp jeunesse bi tey lan lañ ci war a mën a jàngat. waaw liñ ci mën a jàngate de mooy d'abord xanaa waajur yi ñoo njëkk a jàng ci ni sëñ Modou Moustapha dañ ko formé waajuram sànniwu ko léegi nit ñi dañuy am doom rek sànni ci mbedd mi école yi yaral leen wala ñeneen yaral leen sëñ Modou Moustapha waajuram moo ko tàmbalee yaral boppam bi yàlla dogalee liggéey bi ñëw mu jox ko maam Thierno Birahim maam Thierno xam nga loo ne ci moom sëñ Tuubaa ko def kon yar bi benn ci ngay njëkk a jàngate ne mooy doom nawle la dañ ko war a jàngal dañ ko war a former Cheikh Moustapha li ëpp ci réussite am formation la rek baayam da ko formé jox ko ay waajuram ku mel ni maam Thierno ak sëñ Mor Diarra ñu formé ko àggale formation boobu enseignement bi ci topp nga xam ne moom lañ mën a jële ñun ci ndaw yi mooy ñu xam ni ay at am na solo waaye nag ndaw teewuta am jom ndaw teewuta am diini ndaw teewuta am ngor di ko sàmm sëñ Modou Moustapha bi mu amee 40 ans dafi waajuram jóge mu
war a def lii jële sëriñ bi njaareem indi ko Touba ci xam nañ ni sëñ bi ci résidence surveillée la ne woon ba ci loxoy tubaab bi la ne woon waaye négocier naxanteeg ñoom ba indi ko fii mag ñi fi newoon ñi ko jàngaloon alxuraan ñi ko jàngaloon xam-xam ñëpp na fi nga xam ni ay waajuram lañ ci at ak ci bokk waaye de doxalin wu rafet maslaa mu rafet ak jokk waajuram wan leen ni ay waajuram lañ moo tax ñooñu delloo ko cër bi mu am muy cër bu doomi Sëñ Tuubaa kon ndaw ji dañoo war a xam ni buñ leen formé ba noppi ay teggin ak njariñ la yilife woon ñëpp ñu xam ne doon gone téewuta am ñaar yooyu dem ba léegi nag da ngay toog gis ko am 40-50 ans ñu naan jeunesse bi jeunesse bi moom bi muy am 40 ans la doon xalif général des mourides yilif mag ñi yilif yoon wi ca booba ni jamono naqare ñu génne ci première guerre mondiale crise bi amoon yëpp crise des années 30 loolu ñu jàng tubaab dañ koy jàng ci la sëñ Moussa Ka waye woon xarnu bi boobu mu ne fi waaye mu teel a organiser war a tabax jumaa ji war a xam am méthode bi mooy booba murid yi amuñu comme nii nga mën a woote ñu mën a génne ay milliards waaye am nañ seen doole mu créé toolu àllarba ñi amut doole dem di daje ji bu ñaqee bu jaay sëñ Modou Moussa boo seetloo dëkk yim sañc yëpp à part Tindodi gi ko bàyyim sañ ci temps boobu la ndax dafa daan dajale murid yi wax ko seex su mag si bu nawetee ñëpp bay ñu def tool yi àllarba yu mag ku bay sa tool it bis yi ñuy bay nga def ko toolu àllarba bu lollee ñu jaay ko indi def ci jumaa ji nga xam ne li ci ëpp ñaqu murid yi lay jumaa bay ñëw nga xam ne méthode loolu kon nit ñi daal xam ni gone buñ ko yàlla dogalee mu am ay waajur yu baax am formation bu baax ay atam néew teewut mu réaliser dara sëñ Modou Moustapha de 40 ans la defee loolu yëpp bi mu am 58 ans la fi jóge boo ko gisee defee ne ku dund 80 ans fekk loolu rek la 58 ans la am 58 ans waaw 58 ans képp la am 58 ans képp la dund waaye ci li fi bàyyam di nekk lépp ci donga yi la bokkoon waaye bi fi bàyyam di nekkit muy am 25-26 ans samp kër bàyyam sañciloo ko dëkk li mag ñi sëñ Mandumbeeg Cheikh Ibra daan lijjanti daan indi addiyee ci nawet bu nawet bi jàllee ay sàq dugub loolu daan indi liñ daan indi ci jur loolu daan indi yamutoon rek ci mooy sama baay moo tax mag ñi dinañu faral di wax naan daan na wax naan sëñ Touba de mooy sama waajur moo ma yar moo ma tërbiya waaye juba ma doy loolu it ñu jàng ko ci ak njub nit lu mu am ak njub la am na ku ni daan na wax naan mas naa wax ni leen ak njub loo ko jënd jar na ndax nee na sëñ Modou Moustapha mook sëñ Fallou bi ñuy nekk Thiène daa mos a wax sëñ Fallou ni ko sëñ Modou Moustapha mook sëñ Fallou ni ko demal ñaanal ñu sëñ Touba ab dictionnaire arabe boobu dañoo toll ci jàng nee na bi mu ñëwee sëñ Fallou ñëw njaareem wax ko sëñ bi ni ko sëñ Modou Moustapha ma yabal dañoo bëggub dictionnaire ci wolof la koy wax daal baatu dictionnaire man maa ko utiliser waaye dictionnaire waaye dictionnaire la waaw nee na bi mu ñëwee sëñ Fallou sëñ Touba yabal ko ci néeg ni ko am na bu nekk foofu demal jëli ko nee na bi mu ko jëlee ba ñëw mu ne ko Mouhamadou Fall xoolal baatu xuddan nee na mu xool ko ba gis ko xool ko mu ne ko jërta xool sax moom laa bëgg a wax rek ne la ak njub bu ko waay jënd jar na ko ñàkkit amoo dara ni ko mas ngaa dégg gone yi wàcc leen garabu ko ron ngee mu ne ko déedéet mu ne ko jub donc ko may ndax daa jub ni xocc rek kon sëñ Modou Moustapha it nañ ci jànge lool juba ma doy nit ki lu mu nekk ci du tug njub dana ko ñàkk kon na ndaw yi jànge loolu ci am formation bu baax nangoo liggéey ci boole kooku jub loolu daal bu ko ndaw defee mën a réaliser lu bari waaw ca xool dunduk sëñ Modou Moustapha it gis ko lii ma la wax 58 ans la dund bi muy am 40 ans booba
maam Thierno am na 60 ans. maam Thierno Birahim. sëñ Mbacke Bousso am na ko. sëñ Afee ngi fi am na ko. ci ñooñu ñëpp ay bàyyam lañ. waaye teewut na muy jëflanteeg ñoom. ñooñu jox nañ ko cërub sëñ Tuubaa mu jox leen cërub waajur. loo mën a doon it. nga xam ni waajur la kilifa la te nit ki laaw ko jox rek la lay dem nañ jàng loolu daal mën nañ koo jàng ci biir jërëjëf. yaakaar naa ni internet yi danañ kontaan loolu ndax résumé nañu lenn ci dundu Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye rawatina aussi tamit enseignement yi ci mën a tiire muy mag ñi muy tamit ndaw ñi ndax yaakaar naa li mu wax tey ñu bari xamuñ ko woon 40 ans à l'âge de 40 ans ci la nekk xalifa Cheikh Khadim 58 ans nga wax ci la wàccu liggéey kon kooku bu yeboo ñu ne kon maanaam du mag yaakaar naa ni kalaasu xabaan gi nag moom fi la ñuy nekk rek naan ndaw laa waaye nag mi ngi noonu daal kon bu ko defee sëriñ bi lan ñu bëggoon tënk nag muy nan lañ koy màggale nag fii maanaam ci kër gi. waaw moom niñ koy màggale moom li borom digle woon rek di ko santaane woon di jàng alxuraan ak xasida di berndeel gan ñi fi ñëw noonu daal lañ koy defee buñ yendoo berndeel gan ñi daal jàng alxuraan jàng xasida ñi ko mënut it def ay salawaat yu bare bare ñu jox fàddee sëñ Tuubaa noonu daal lañ koy màggal jërëjëf. voilà kon lan mooy say kàddu yu mujj maanaam tàggatoo comme ni ñu koy waxee. xanaa di leen sant rek bu baax a baax di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def wax dëgg yàlla yitte la nit ki am bisam ngeen déplacé wu dem ba ci moom seen site beeg li ngeen nekk yàlla na ko yàlla gën a kàttan gën koo dooleel li ngeen ci bëgg lépp ci mbirum sayr ak mbirum baatin yàlla defal leen ko ci di ñaan yàlla rek ñi fi ñëw ñëpp ñi bis bi ñëw ñëpp nga xam ni sëñ Modou Moustapha moom ragalutoon ci bis bi daf ni woon sëñ Abdou Aziz Baara koo xam sëñ Abdou Aziz Baara ko wax moo ma ko wax ne ko bu bis bi jubatee loo am na fanaan si Touba ndax guddi googu juwoo naag sama borom ci ku fi fanaan da nga boo yeewoo da nga seet wecc ki bàkkaar bis bu mel noonu nag bisu promotion ku ci yàlla boole war nga koo sant bu baax kon ñi fi ñëw ñëpp loolu ci sëriñ bi digal yàlla na leen ko yàlla defal ñi ñëw ñi bëgg a ñëw ci yéene it ci ami gàllankoor yàlla na leen ci yàlla dugal ndax yërmandeem yaatu na bi jaay Cheikh Moustapha Mbacké al Karim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah kon Serigne Moustapha Diop Al Mokhtar kooku mooy Serigne Cheikhouna Sylla yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo trop te tamit li ma leer mooy internet yeeg téléspectateurs yëpp kontaan nañ ñu ngi koy sant baax waaye nag di gërëm aussi soxna Mame Marème Mbacké bintu Cheikh Serigne Cheikh Sey bintu Cheikh Souhaïbou moom tamit suñu wëllërale suñu xarit la te tamit ñëw bi ñu ñëw bokk na ci nga xam ne ñoom ñoo ko sabab kon ñu koy sant baax di ko gërëm di jox internet yi dox daje ci kanam tuuti rek ci yenn reportage ànd ak suñu réalisateur Moustapha Diop Al Mokhtar jërë ngeen jëf.